A'udzu billahi minas syaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa sallallahu ta'ala wa sallama wa baraka ala sayyidil mursalin Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa khadimihi wa ummatihi ajmain ila yawmiddin. Mbokki taalibe yi, mbokki jullit yi, maa ngi leen di nuyu rawatina ñi nga xam ne ñooy topp liggéey bi góor ak jigéen. ñoo ngi leen di jaajëfal tey ñaan sunu Boroom mu may leen mucc ak njub te boole ni ko ñun ñépp darajey Ahmadu wa xasaayiti ñu fas yéene ñëw liggéeyal as-Seexul Xadiim ci xasiida Nahju Qadaa'il Haaj. liggéey bi nag yéen a ngi ciy àndal daayira Tasawudu Sixaar bu Sanjindi ba ca Saalum. kon ñu war a dalee ci sëriñ bi nee na falan yuusira du tànn nag sax san jëmm araada jooj namm na an yakuna mu nekk muusiran di aji ëfal ko du tànn daxatan loxoy kese waraaxatan akuk noflaay is ngir lay sa yëjiwu du dikk minuhuma tukkee ci yooyu yaar xayrun wenn yiw bal li fi nekk yaati day dikkal al murida taalibe ba dayrun lor minuhuma bàyyi ko ci yooyu yaar waxlam xamal bi anal majda ci naka tedd nga laa yunaalu def ko am illaa bi xadril kaddi ndara ci kem coono ba fii maa ca la nga xam ne xaaloo wax nañ ko mu ne nag soo bëggee lu baax teeg ëllëg nanga moytu toog loxoy kese bëgguk noflaay yooyu yaar moom day yàqal rekk ab taalibe ba du am lim bëgg tey du am lim bëgg ëllëg ndax loxoy kese ak noflaay moom aw ay rekk lay jur. fexeel ba foo tollu rekk nekk ci lu am njëriñ te yàlla tax te mu ne itam lu baax kat nanga ko bëggee rekk ak nanga ko wutee noona nga koy amee boo àggee ca waxtu am nga ka farlu du yem ak ka farluwut ka amee yitte ju kawe kawe xàcc fu sore sori du yem ak ku gàtt yitte kon fexeel ba bañ a gàtt yitte waxay su raama foofi xam ne sàkku na min ka ci yow susti xaaxin boroomu yeyoo fa bu sulhu nanga ko jox maaraama la mu sàkku bilaa si xaaxin ci lu dul ŋaayoo boo ko déggee mooy juyoo ko xuloo ko werante wala takun bul nekk xaw du mukk ba xiilan di aji nay bil hutaami ci poñan ma fii haasihi duniyaa ci jile àdduna fa tux saa ba dee fi la gàcceel fil qiyaami ci taxawaay ba muy bispénci fa inna sal buxli naka aji nay ja baxee dun aji sori la is yaxenn ba dana gaar maanaam ba dana feeñ kuy sori lay doon minallaay ci yàlla wa min jamihi xalqihi ak ci mboolem mi nefam yi wa saahibul buxli tey boroomu nay yuqaadu def na ko womat ila niiraani jëmee sawara ya matruudan ngir muñuy ku ñuy dàq xanil jinaani walis aljana ya wa xak sahu ak safaanam la asaqiyu aji tabe fiimaa ca la nga xam ne xiilaa waxeef na ko fakkun nekkal saqiyan di aji tabe laa takun bul nekk baqiilan di aji nay. sëriñ bi dafa jàll ci teggiini ne la bokk na ci teggiin lu waay sàkku ci yow ci alali àdduna te nga am ko te man ko jox te yàlla tax nga jox ko rekk te yàlla tax bu la wóoree ne moom daal du ko moyee yàlla da cee faj soxla rekk te yow loru woo ca nga jox ko te sàkku ca ngërëmul yàlla. mu ne lu yàgg-yàgg nag alali àdduna ju ñàkk solo ji bu la ci dara taxa nay ndax ku nay ci alali àdduna boo wattuwut boo taxawee bispéen ci da nga rus lool te mu ne ku nay kat day sori yàlla sori mbindéefi yàlla yi sori aljana jege nag sawara safaan ba nag mooy tabe moom ku ko def rekk dangay jege yàlla jege mbindéefi yàlla yi jege aljana sori sawara tabe nag mooy gannaaw boo fajee sa lor joxe say àqa nga xam ne ameloo kenn àqa la nga dese ci alal nga di ko def ci yoonu yàlla di ko jox ña ca loru te yàlla rekk tax daa am tabe goo xam ne moom farata la mooy lu néew nga tabe bay jox ka nga war a jox ak dund tabe ba bu la asaka waree nga génn asaka ja waaye nay ba doo génn asaka wala nay ba doo jox dund koo war a jox dund mbaa doo fay bor koo war a fay loolu moom daa araam tabe nag ci saw ñaq sa alal yitam loo ci xam ne loru woo ca rekk nga di ko jox ña ca loru di ca sàkku ngërëmul yàlla
loolu mooy tabe ga nga xamee ne gu ñu sopp la te gu bari tuyaaba la yéen yi dana jublu ni annahu naka moom yaamur ko dana la digal bi an tasuura ci ngay siyaare al ulamaa woy xam ña wa saalihiina ak woy baax ña wa taqdimuhum te nga leen di lëggéeyal wa tatabarraka te ngay barkeelu minum ci ñoom wa tasalahum te nga leen di laaj adduha a ñaan fa inna ijlaalal xaalimi naka màggal aji xam ja min ijlaalillaahi bokk na ci màggal yàlla taala kawe na bayit yi mu waxoon moom lay saraa daal di wax lam njëkkoon a wax mooy bokk na ci teggiin boroom xam-xam yii jéem a jëfee lañu xam ak nit ñi nga xam ne yàlla leen baaxal nga di leen siyaare di sàkku ci ñoom ñaan di leen lëggéeyal itam ngir yàlla di barkeelu ci ñoom it ngir yàlla wa annaka ak naka yow isaa saaxabta ndéem àndaale ngaak man koo xam ne huwa moom akbaru moo la gën a màgg min ka ci yow fii safarin ci ab tukki aw xayrihi wala ci ludul ab tukki fa asirhu nanga koy ëfal bil firaasi ci ab lal wajilista nga toog anta yow xaal addi ci kaw suuf wala tuddaa jimhu tëbul tëddanteeg moom illaa li daruratin ndara ngir lor wa isaa xadima ndéem dikk na ilaykuma jëm ci yéen ñaar saraabun ak naan aw taxaamun wala aw ñam fala tasbiquhu bul ko jiitu ilahi jëm ci moom abadan mukk wanta sir te nga négandegu maa la nga xam ne yaamuruka danga la ko digal fii ci moom wa asirhu te nga koy ëfal bil jayyidi ci aji rafet minat taxaami ci ñam wa waqdimuhu te nga koy lëggéeyal fii kulli ma ci lépp loo xam ne yaxtaaju dana ko aajowoo ilayhi jëm ci moom sëriñ bi nee na soo àndee kilifa wala koo xam ne daal moo la féetee mag moo xam da ngeen di tukki moo xam tukki wuleen nanga ko fonk ba doo bokk ak moom toog ci benn toogu mbaa benn lal doo bokk ak moom tëdd itam ci benn lal mbaa lu ko nuru lu mooy rekk ngànta su dee ngànta nag mel ni bu ngeen dee dem di dugg ci warukaay yi li ci ëpp faaw ngeen bokk bang bu ngeen toog ak daal xeeti ngànt yi nga xam ne ku ne xam na ne ngànta la foofu nga bokk fa ak moom toog mbaa bokk fa ak moom tëdd wàññiwul dara waaye burut ngànta rekk bul bokk ak moom toog bul bokk ak moom tëdd ci ab lal su ñu leen indilee lu ñuy lekk mbaa lu ñuy naan muy xeetu xéewal itam bul wax lu ca jëm dangay tee rek ba dégg mu ne bismillah su ngeen demee bay xéewalu itam lañ gën a taamu ca xéewal ga dee ko féetale fàtte sa bopp mel ni yow soxla woo ko lépp loo xam ne itam aajoom la dee ko ca taxawal fajal ko ngir yàlla loolaay tax yàlla defal la fajuk aajo wa annaka ak naka yow isaa saaxabta ndéem àndaale ngaak xawman aw nit fii safarin ci ab tukki fakku nekkal xaadimahum di aji lëggeel seen dañ ciy teg nag waraaxe ta ngay sàmm rawaahilahum seeni warukaay teg ci waxaadin ta ngay bokk am tixatahum seeni bagaas waaye daa mel ni burutoon lim siiw ci téere yi dañu far jàng fakku nekkal xaadimahum di aji lëggeel seen nga xam ne loolu moom amul ak soppi nga jàng fee nag waraaxe ya rawaahilihim tey aji sàmm seeni warukaay waxaa dina am ti xatihim tey aji bokk maanaam di aji yenu seeni bagaas boo àndeek ay nit ngeen di tukki na nga ca farlu ci sàkku tuyaaba di leen lëggéeyal di leen toppatooxal seeni warukaay di leen toppatooxal seeni bagaas lépp loo xam ne rek seen yitte la di leen ca taxawal mel ni yaay seen surga te lépp nag yàlla rek tax wala tuusir te bul gënal addaxata loxoy kese waraaxata akuk noflaay abadan mukk fa innahuma naka ñoom ñaar laa yatiyaani duñu dikkee bi xayrin ci aw yiw wala yublaqu te deeful jot almajida tedd nga la illa bil kaddi ndara ci kem ab coona kama xiila ni gi waxe feene bi qadril kaddi ci kem coona ba taktasibu ngay fàggoo almahaali kaweya waman talaba kuy sàkku alxola kaweya sahira mu fokk allayaali guddi ya sahira faxela la nekkul faxala niki sahara sahira te roomu danga sàkku almajida tedd nga la summa tanaamu topp danga nelaw laylan ci guddi laqat at mahta xemam loo nga nafsaka sa bopp fil muhaali ci lu jomb mu ne nag lu yàgg-yàgg bul toog loxoy kese bul bëgg ak noflaay
ndax toog loxoy kese bëgg ab noflaay moom ay rek lay jur. boo bëggee lu baax teeg ëllëg daal na nga def ku nangoo sonn tey moytoo tëdd lu mooy ngànta ko waral. am na ku ne kem na nga sonnee rek ngay amee lu baax te ku bëgg lu baax mu war laa jaral yàq say nelaw. ku bëgg tiraangay tey ak ëllëg te jaralul la yàq say nelaw kon danga mel ni ku bëgg am lu jomb. danga fekk lu mënta am nga ne danaa ko am ndax lu baax moom sonn rek ak tawféexu yàlla moo koy maye. wassalaamu ala man ittabaal huda jërë ngeen jëf.